asalaamaaleykum mbokk yi te dañuy ñëw ak yéen ci 5e planète bi gën a jege jant bi muy Jupiter. Jupiter comme ni ngeen ko gisee nii moom bokkul ak 4 planètes yi ñu jàng fan yi 4 planètes yi ñu jàng fan yi muy Mercure, Vénus, Terre, Mars yooyu ay planètes telluriques lañ, ay doj moo leen formé. Jupiter nag comme ni ñu ko defee nii moom le géant du gaz, moom gaz moo ko formé, maanaam gaz bu dem ba dajaloo ba condensé wu moo dem ba nekk Jupiter. Jupiter nag def nañ fii ne am na 64 satellites connus, maanaam 64 weer yu koy wër, waaye ëpp na loolu sax ndax bu yàggul rek découvrir nañ lu tolloog 20 wala lu ko ëpp. Nombre bi exact xamuñ ko, waaye xam nañ ne mi ngi diggante 80 ak 95. Période de révolution maanaam at ci Jupiter mi ngi nekk 11 ans 313 jours 19 heures ci àdduna bi. Jupiter balaa muy wër jant bi ba delluwaat fu mu nekkoon, àdduna bi dina ko wër 11 fois ba commencé waat beneen wër. ba tey ci Jupiter diamètre am maanaam soo ko jëlee cat ba cat mi ngi nekk 142 984 ci kilomètre. Période de rotation am mooy bësam, temps bu muy jël pour wër boppam mi ngi nekk 9 heures 55 minutes. mooy ne benn fan boo jël ci àdduna bi Jupiter moom dina am ñaari fan ba dina defaat tàmbaliwaat beneen fan. Température am mi ngi nekk 165 Kelvin, loolu jéggi na dayoo ci sedd. Gravité à la surface maanaam soo tëbee doole bi lay xëcc pour nga wàccaat, bu Jupiter moo ëpp bu àdduna bi. yi jàng fan yi yëpp bu àdduna bi leen ëpp ndax àdduna bi moo leen gën a ponkal, waaye bu Jupiter moom mi ngi nekk 2,5 fois suñ bos ñi nekk ci suuf si nii. Distance de la Terre maanaam lu mu soree suñ suuf si mi ngi nekk 5,13 unité astronomique. unité astronomique nag waxoon nañ mooy 150 millions de kilomètres. distance am ci jant bi mi ngi nekk 4,96 unité astronomique, maanaam 4,96 fois 150 millions de kilomètres. Jupiter nag su taxutoon ak moom dund du mën a am ci suñ suuf si, ndax xeer yi nga xam ne ñi ngi jugee ci asamaan nar a daan ci suuf si yu ci ëpp moom moo leen di xëcc ci gravité, maanaam ci dooleem bi mu leen di téye xëcc leen, dévier leen, sànni leen beneen côté, wala mu téye leen ñi koy wër moom Jupiter bañ a agsi ci suñu àdduna bi ba ñuy lor. ndax lu mel noonu moo loroon dinosaures yi, maanaam dragon yi nga xam ne ñu ngi doon dund fii nii ay millions at ci ginnaaw. xeer yooyu noonu ñoo leen fi jëlee. Jupiter nag yàlla def na ne ñun doomu aadama mi ngi téye xeer yooyu noonu nga xam ne mënoon nañoo wàcc lor ñu ba duñ fi wàcc.